la nun aji bind ji nga di aji seede ji seede sa xeet wi di seede xeet yi jiitu woon ak yonent yi ñu yónni woon ci ñoom ñëpp nga di koo xam ne da ngay dëggal képp ku yàlla nar ci yow yiw di la dëggale xeewal ka ca àjjana ak daraje àllaaxira ngay xub képp koo xam ne sa xol yàlla duggagu ci di la yëgal la lay nekk dellu si ci sa borom wa daa'ina ilallahi bi iznihi aji woote joo xam ne da ngay woote jëme ci yàlla ci ndigalam wa siraajan muniiran ngay lam buy leeral xol yi ci leeruk ngëneel ngir womat leen jëme ci borom bi tabaraka wa taala suñu borom ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxal jaam ñi ne leen man yuti rasula faqad ata allah képp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp nga yàlla ndax yoonu yàlla mooy yoonu yonent bi lépp lu yonent bi wax suñu borom ko wax lépp lu mu noppi suñu borom a ca noppi ngir yërmande mu dellu ne waxal bindeef ne leen qul in kuntum tuhibbuna allaha yuhibbukumullah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum ne leen bindeef yi su fekkee ne bëgg ngeen yàlla na ngeen ma topp yàlla topp leen kon ku topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla topp la rawatina ku ko topp te ànd ak sopp ko sopp boobu nag nga xam ne moo dajale yiw àddina ko àllaaxira ngir xeeñtu ko ak ngir ci am ci cër bu moo waral ñuy daje ci guddi gi guddi gii di guddi gi mu ganee àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na ci ba am ñetti téeméer at ñu doon koy tàmbalee sos bi ñu koy sosi defee bi ñu ko woon ñu koy defee nun borom xam-xam yi ak borom cër yi ci yàlla nga xam ne suñu borom xamal na leen nga ñëwal Muhammad alayhi salaatu wasalaam dañu daan dajale seen alal la ca gën a teey lañ ca gën a bëgg ñu di ko joxe ngir yàlla di ko jox borom xam-xam yi di ko jox way lott ñi di ko jox way ragal ñi yàlla dëgg baraañi ko ci ragal yàlla ñuy sàkku ay ngan di beer ndeel te noo ngi la ciy sant noo ngi la ciy sant ci suñu xol noo ngi la ciy sant ci suñu alal noo ngi la ciy sant ci suñu cër ak suñu kattan loolu moo tax ñu ko def ku ñuy wax nag al malikul muzaffar muy Abu Saïd buur la woon mooy ki njëkk dajale nag nit ñi ci guddi gii di rey ay nag di toppatoo ay ñam di ko déggal nit ñi di seet mboolem lu xeet déggal doomu aadama mu di ko def ba tey ci guddi gii kon guddi gi li ñu ci wax dafa bari wala maamuy wax nañ ci wax ju rëy lépp lu ñu ci wax nag lu ko ëpp ngi ci ndax dafay seede jaam bi yowmal xiyaam ne soppoon nga Muhammad te bokk nga ci ña ko wuyoo kon guddi gi ab juyoo la kenn ku ci ëpp yoo def ci yiw bu keroog yowmal xiyaamee yaay bokk ci ñu gën a jege yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gën a am ci cër yu mag yi kon bu ñu fas yéenee toog dajaloo di dundal guddi gi noo ngi torox lu jëm ci buur bu màgg bi di ko tàllal suñu loxoy miskin yi di seede suñu ñàkk kattan ak suñu ñàkk mën ak suñu ñàkk xam ak suñu ñàkk am di ko ko seedeel ngir tàllal ko suñuy loxo mu jox ñu ci xéewali guddi gi loo xam ne kenn ku nekk ci ñun dana la doy ba lambaale sa waa kër ak say xarit ak say mbokk ñoom koy ñaan yàlla yàlla na ko suñu borom defal sallallahu alayhi wa sallam lu mu daan dañ ci guddi gi jàngkat yu bari dañuy tàmbali di nettali fi mu jaaroon nettali fi mu jaaroon duñ ci jublu wala maaw yi xeñ ko nañ yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam bi mu nekkee ci àdduna keroog bis bañ ko yónnee ba ñu fi jógee na muy doxe na muy waxe na muy toogee na muy taxawee li ko yàlla dénkoon ci àdduna loolu lépp nag dafa am lu ne ca gannaaw lu mu war a xamal bu ñu xamee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne juróom-ñeenti xeej la amoon nangami jeesi la amoon nangami mbubbi koŋ la amoon nangami fet la amoon lu lim ko rek génn ci daf nu bëgg a xamal ne sallallahu alayhi wa sallam
ndigal ñu ko borom digal ba mu ñëwee ci àdduna daf ko ittewoo bu tax lépp lu mu amoon def ko ci luy tax woote bu muy woote jëmee ci yàlla antu jaam ñu wuyu ko mucc mu dellu fa borom fekk matal na lam ko santoon loolu moo waral ñuy lim baxla yi mu amoon di lim gëléem yi mu amoon gëléem bu ci nekk mu sàkkaloon ko tur mbuum ko mu ci nekk sàkkaloon na ko tur jaasi ji ci nekk sàkkaloon na ko tur ba mu daj boobu la maa wuy dee waxtaane du yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare yi ñuy nett rek nam doxe woon ay nit ñu daje di xeex ba ñuy gañe du lañ ci jublu li ñu ci jublu mooy bu fekkee ne yow ci sa bopp sa xolu jullit la te li ñuy wax dugg na la mel nga ne ku seede woon xare boobee ndax ñeewant gi nga ñeewant lépp lu ci dal benn saxaaba wala kenn koo xam ne kii bokkoon na ca xare ba te gëm yàlla coono bi ci yonent bi sonn loolu la nekk ci sa xol nga am ca ñeewant bu ñu demee ba féete kaw seeni noonu loola neex la bu ko defee da nga mel ne yaa nga àndoon ak ñooña cel fa ñu jaar fépp ak la ñu def loolu mooy maanaam li ñuy nettali yooyu yëpp nag bu ñu ko defee da nga daal di xam jàmbaar yonent bi da nga xam ak muñul da nga xam bëggam yàlla da nga xam ak wàccam àdduna da nga xam ni mu yéenee jaam ñu mucc da nga xam ni mu sonne ci ñoom loolu lépp boo ko xamee njëriñ lay doon loo xam ne day raxas sa xol loolu moo tax borom xam-xam yi ne képp koo xam ne teewal nga guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga wañ say nelaw déglu ñu doon jàng wala ñuy waxtaane mbiram mel nga ne ku ànd ku bokk ca ña xare woon Badar mel nga ne ku fekke Xunayn mel nga ne ku fekke Uhud mel nga ne ku fekke xare yooyu mu xare woon yëpp xare yooyu xam ngeen lu tiis a tiis la daanu si bëgg a dugg léegi ci waxtaane ko bu ñu tàmbalee waxtaane sallallahu taala alayhi wa sallam kon nee ñu képp koo xam ne kii guddi gii fan nga am ndox ñi doon jàng wala ñi doon nettali ñi ñu doon jàng fu ñu ko tafli ku naan ca ndox ma suñu borom dina la musal ci pexam seytaan dina defal mujj bu rafet képp koo xam ne benn dërëm yëkkati nga ko def ci gàmmu yow mel nga ne ku teewe xare yooyu te yow nga xiyam bu ñuy fay jaam ñi liggéeyoon da nga bokk si ñu si gën a ëpp cër sallallahu alayhi wa sallam daañu nettali ba mu ganeegul adduna di nettali ba du mu ganee adduna ba ci ndaw ba ñu fi nekk xare yi xare ba ñu fi jógee loolu lépp waxoon naa li nga xam ne moom lañ ci jublu waxtaanoon nañu fi daaw waxtaan woo xam ne dafa am ci xew-xew yi ñu tànnoon waxtaane ko la ko waral itam ñu xamle woon ko ndax guddi gi ba jant sooyee bu fekkoon dañoo tàmbali di waxtaane ay mbiram te bañ ci jël dana bëgg a nekk di lépp jant dana fekk te du xaaj loolu lépp nag mu ngi xew ci ñaar fukki at ak ñett ndax bi ñu ko yónnee mu am ñeent fukki at ba bi ñu fi nga am juróom-benn fukki at ak ñett ñaar fukki at ak ñett yooyu ci la def loolu lépp nga xam ne kenn mënu koo nettali ci sax fukki guddi léegi li gën a gàtt ñu ngi tànn xew-xew yi yi ci gën a fës yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddoo kéemaan yu rëy rëy xew na ci buñ ko déglu dana bari lool loolu lépp lu ko yàlla terale ak lu mu bëgg a xamal bindee si ni leen kii nii la toll fi man tamuwaane seen lépp gannaaw yàlla daa xam ne bi mu ganee adduna arab yi dañoo amoon aada yi bu seen doom juddoo ci fu mel ne Màkka ñu ne weeru teeru la boo xam ne fi juddoo salami bu set sa dégg arab du rafet na mu war a rafete te arab yi ñu fonkoon wax lañu dañoo amoon ay waykat bu ñu doon ay shaa'ir mu di ay poète ñu am aaday kon bu ñu amee doom waa àll bi ñëw di jël seeni doom yi ñu di leen fay ñu di leen nampal di leen amee fa ñu nekk xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayam dafa teel a nelaw booba génn moom foofam ñëwagul ci àdduna yaayam itam yàggu fi waaye bi nga xam ne gane na àdduna te baayam nekk fii ñi nga xam ne dañu daan ñëw di jël si doom yi di leen yaay ñu di leen fay dañ ko faa jëloon loolu xista bu ñu waxtaane ba tàyyi la soxlawul ma di ci yaatu waaye xam ngeen barke bi nga xam ne Halimatu Saadiya ñu ko jëloon di ko nampal moom ak borom këram bi ñu koy jël si ak bi muy dellu kéemaan ya feeñ ca mbaam mañ waroon te mu doon mu lot ñi di ko
taxaw te ba mu ko jëlee ba yonent bi tegu ci kaw mbaam mi daal di am kattan sawar gaaw ak ba mu demee itam lépp lu mu ñàkkoon suñu borom defal ko ko mu am barke ci juróom am barke ci alal xaalisam am barke ci alal wurusam ak lépp lu mu amuloon mu am ko mbayam sàcc ba mu demee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Alimatu Sahbiya boole la ko woon ak beneen xale boo xam ne bokkul ci biir Quraysh xale booba itam mu ngi toll woon ci at yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toll ba nga xam ne dañ leen di nàmpal ba ñu toll ci ay ñetti at ak ñeenti at nga xam ne dañ leen di sant ñii sàmm xar yi ci gannaaw kër gi dégg ngeen xew-xew bu mag bi ci xewoon ñu njëkk a xew bu attiré attention nit ñi moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad la tudd àndoon ak beneen mbokkam boo xam ne ñoo bokk di nàmp ci Halima bi ñu dee sàmm xar yi ci gannaaw kër ga benn bis digg njolloor waxtu ñu di fi toll